seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu waa di leen jaajëfal kuréel gi yépp ci jéego yu am solo yi ngeen di dox te lépp diine ak jariñ askan wi rek tax leen a jóg. di nuyu suñu président de la république Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement wam yépp di leen ñaanal suñu borom àggale yéen yépp te dëgëral leen dooleel leen te yàlla suñu borom tas suñu yaakaar ci ñoom. ñuy sant suñu borom bu baax nag ci initiative bu am solo bi nga xam ne mi ngi jóge ci président te doon lu raar ci ñun lu jafe lool ñu daan ko dégg waaye ñuy doolee sant yàlla rek bi nga xamee ne ni daara yàgg naa yuuxu daara yàgg naa sant nag waaye sonn lool ba tey nag doomi daara yit ne war nañoo jàppale daara buñ ne doomi daara mooy képp ku yàlla ñor téere bi yàlla bi ñor la ak foo ci fare rek yaa ngi ci bay sawaar kon képp koo xam ne yëg nga ni war nañ cee boole waa daara buñ leen ci boolee rek ak tawféex lay doon goo xam ne xañ na alhamdulilah suñ borom na nangu suñuy ñaan. ñuy sant président te di ko ñaan mu eggaleeg jàmm ak mboolem ko koy jàppale waaye di ko wax ne daara ngi jàmbat lu baree bare ngi jàmbat dëkkuwaay yoo xam ne yu mucc ayib lay doon ki am yéene yaatal man koo moomal boppam ba fit wu ñàkk dal wi ñooñ daara nekk ci àbb ak luye mën a wàññiku bu baax a baax. doomi daara ngi jàmbat pàkku boppam wala bërëbu boppam bu mu moom boo xam ne danañ ko tabax ba mu mucc ayib ba mu mën faa liggéey bu mucc ayib ndax dajale njabootu jàmbur sax njaboot sax laay wax waaye ñëpp ci biir nga bëgg leen a teg ci condition yi gën a baax dina laaj nga tabax bâtiment bu baax teg leen ci condition yu tax seen santé it nga di ko bàyyi xel dana laaj nga tabax néeg yoo xam ne dëkkuwaay ya dana yaatu te dana aéré te dana xam ne fii dalluwaayu nit ku yiw la ginnaaw bu mu xëyee di sonn di gontu di sonn. tabaxit ay dëkkuwaay yoo xamee ni nii jàngalekat ya danañ fa man di dallu mboolem ku féete ci daara di fa dallu kon ay bâtiment yoo xam ne état moo koy tabaxal daara te fas yéene ko koo jox rek ngir jàppale ko loola la njëkk a jàmbat mooy ay bërëb yu baax. su boobaa nag mboolem li ñuy jàmbat ci biir daara bi muy li ñu gën a sonal di jafe-jafe wanak ay toilette ak yeneen xañ na ko tabax kër gu baax di nga am toilette yu baax ak yeneen ak yeneen. daaraa gi jàmbat nag ku ko subventionné ku ko jàppale lool ci wàllum dund ndax dundukat dañuy wax ne al aqlu salim fil jismi salim xel mu baax mu ñor mi kat dana mën a ne ci yaram wi wér ba tam mën a jàng ni ak mu baax yaram wi wér na ñu ngi yaakaar ci moom tam ginnaaw dimbalu suñ borom ki lekk-lekk gu baax am toppatoo bu baax loolu it sóoraale nañ ci daara ji am dooley togg ñam yoo xam ne xam nañ ni baax na ci wér gu yaram mooy manees na koo jariñoo te du jural lor donga yi loola nag doole da ciy dugg mu soog a mel nañ ko gën a yaakaare. noonu nag la daara di jàmbate ku ko dimbale ci santé ba daamu goo xam ne féete foo xam ne daal sëriñ daara yi ci wàllu santé danañ yëg ne am na ku leen jàppale ndax doy na sëkk sëriñ bi muy daw di lijjanti nu mu jàngale gone gi nu mu ko dundale ak nu mu faye ki koy jàngal ba du bàyyi keneen di ñëwaat muy perturber daara ji te bu say jafe-jafe baree sax fay di tardé mbaa muy yéex sax ñu ne la fi tey guutiwaat keneen programme bi di jaxasoo gone yi duñu miin dem ak ñëw bi loolu njiitul daara yi di daw fu nañu aw fa ngir téye seeni jàngalekat mu dogale suñu borom di dikk nag gone yi di tawat rek di teg ku jóg keneen tëdd fu ne traitement aw fa te lépp tegi ci loosu kilifa gi nga xam ne moo dajale donga yi. kon ñoo ngi doon ñaan état mu dugal loxoom ci wàllum santé ci jël en charge donga yi ba seenum faj daal mu yéwén ordonnance sax buñ leen mën a jëlal
donte benn part la ñuy jël part bi ci des kilifa gi fay ko wala parent bi fay ko ñoo ngi koy yaakaar ci daara noonu lañ koy yaakaare ci moom it mu jël ay jàngalekat yoo xam ne dana leen defal formation ba ñu qualifié jox leen diplôme waaye affecté waat leen ci biir daara yi ngir ne ñoom kat bu boobaa xañ na seeni jéego dana néew ba dootuñu daw di wuti leneen ba defi ba daara ji waaye ki amoon yéene sémbulu tol noonu it ba dajale fa mbooloo ma am xelam dana dal ci ne kii du ko fi wëcc di wuti leneen su ko defee liggéey ba day gën a mucc ayib bi iznillahi taala kon xañ na sax dañoo dëkk sant ba duñu jàmbat waaye nag ginnaaw dañ ñoo woo ci fas yéene ñoo jàppale xam nañ ni kilifay dëkk bi de ñoom ñoo daan dundal daara ñoo daan jàppale daara kon lu yëpp luñ wax ci jafe-jafe daara loola moom doy na sëkk waaye nag ñu di ca dolli suñu wàll ne ay waajur lañ yoo xam ne daal kon mel na ni njaboot daje na ci seeni loxo ñu doon waajur yoo xam ne njaboot ga diis na ca ñoom ñuy wax nag ka leen jaboote ne leen foo jàpp rek daa mel ni foofu la gëne yal nañu suñu borom boole defal tawféex te nangu ñu suñuy jéego yépp te lépp doon lu yàlla gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullah